xamul ak mu jëm nan lay demee bu nekk ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo tiraayu bàmmeel nekk ci kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dund ba noppi dund gi li ci ëpp dik perte lu jara moyoon la yàlla na ko suñu borom fegal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari lu bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt gàtt ci la lay fàggoo sunu ëllëg te ku fekkoonte ne yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee dootoo néeg benn minute ci sa dund nga sànq ko fi mu toll nag seetaane dafa bari doole bëgg-bëgg adduna bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te ñu ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ndax moom day buñ fi ñëwee ba ñu fi jóge lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nasub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kattan gi ko yàlla may nga xam ne yënguwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yamu àndal nee na ko jàkk dana amuk jajju dana amum tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tomb tombam yi di rëdd rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel na yaa ngi jàndoog moom tiit mi nga tiitoon sa xol bi dañ bi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogay si man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoog yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoog yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukkuraatu ndee lu nu xettali ci biir tiraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba ñu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaa yoo julli xam ngeen ni téeméeri rakkaa yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amul diir am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ñi nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man nga li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu def ñaari rakkaa yi ay rakkaa yi ma daan julli njël kon buñ la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbalee jeex lebal sa mbokk jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biiranteeg moom yooyu yëpp yaa bay jeex di ci budul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn yu nit di julli am na maanaam kon buñ ne nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koy jëfe it waaye bi nga koy déglu
dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la boo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci bindam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àddina yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mii mën nga cee root lu la jàjji sa xol bii mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool kon bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk muy toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte diir bu gàtt lay dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na nag lenn la laaj moo di ak way akuk takku ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla gis ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi tudd na ci jëf ci nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk mu jotee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffi l-qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaala wal hakiim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol force sa bopp def ko mu ne ñu ko waxee rek koor ci ko fuqale génne sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayeel muñ jataay yu bari yi ci ko tàmm waxtaane adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa lamiñ lu ñëw ci sa xel nga wax di bëgg di tudd ay jaambur soob ci waxtaan wi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sa xel bi ca dem kooku ñépp di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ nee nag axbaro bi foog fikri saa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ne yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoo moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñuy war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñee jëriñ ko fa fuñ koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal amul xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga koo wax ngir bëggal ab jullit tuyaaba ju xajul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewlu wax lu dul noonu ci moom nga wax te lu rafet ci yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki dee yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat loolu lépp bala ko nit ciy def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjji nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baaxima yi dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baaxima yi yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee baaxima yi gën ko aw demeen ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki kon war na wuteeg baax muy te mooy muy delloo si xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxewuñu woon benn mawdo joxewuñu woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu delloo si waat nag ñun ñëpp suñu ay xol xam ne jotaay bi mu mel ne jihaar
mu mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di borom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kiy sàkku xam-xam sàkku xam-xam nag nit ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp luñ fi dégg ci sunu moroom ñu jàpp ko parce que yéene jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di borom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax nga sopp boog ñi ca nekk muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne du ko déglu soxla wu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman aw mustaman aw kun muhibban li zawi waaye wala takunil xaabisata fa tahlika ñu dugg boog ci laaj yi ñu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njëriñ yoo xam ne buñ ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jaar la jëfe ga nag ñëw di njëriñ lu yemewul fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom yërëm ne benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jottali ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat boo ko mun la jottali keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mun la jëfe na nga ko xam boo ko mënee jottali keneen nga jottali ko waaye na la dugg kon bismillah ki nga xam ne mooy laaj bu njëkk muy bu di Serigne Talla Diop mu ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Sambay mii nga xam ne nii moo bàyyi yitteem yépp ak soxlaam yépp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii moo nuy xettali ëllëg yàlla na ko suñu boroom may fan gudd lépp lu nga xam ne nii yéene na ko ci yoon wi yàlla na ko suñu boroom yombalal ni mu yombale lépp lu baax mu ne mi ngi laaj moom ñi nga xam ne nii di ci laajaale sax mbokki jullit yépp ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee moodu ñu jóge Sénégal bàyyi ay ndey bàyyi ay bàyyi ñëpp bàyyi waale fa ay yiw yu bari ndax nee na duñ julli jumaa duñ dem ci ab dëj duñ fekke ngénte duñ seeti fu wàpp wala fu gaañu ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii du réewum jullit liñ fi indi woon aw yiw buñ ko yokkut itam nan lañuy fexee ba mu buñ ko yokkut itam nan lañuy fexee ba duñ ko fi bàyyi maanaam du wàññi ko. bismillah muur bi xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori ñëw ci réewi tubaab yi di sàkku wërsëgam lu mu dunde lu mu yore njabootam li mu faj ay waru garam ki fay ay boram joxe addiya saraxe dimbali ñu mu war a dimbali muy loo xam ne bu ko ci ni ko lislaam gisee lu am solo la buñ tàmbalee ci li Seydina Omar radiyallahu anhu wax ne sol dalli weñ di wut lu mu dundale njabootam ba dàll yi xar moo ko gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee Sëñ Tuubaa dafa ne fa inna fil iyaali surqan lil jamil njaboot yoon wu jëm ci yàlla waxul yoon wu jëm àjjana yoon wu jëm ci yàlla ne li ci gën a woyof mooy nga muñ yenn bi tegu ci yow te muy njaboot gi nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko mooy li ci gën a néew kon muñ gi ko muñ rek tuyaaba ju rëy la nga rafetal ko nag taxaw ci seeni aajo ak li ñuy ittewoo bi ñu war ci ñoom ba def ko jihaar la mu am nag kon yow mi nga xam ne da ngaa jóge ci sa réew dem ci meneen réew di sàkkoo yenn yu rëy yu tegu ci yow ak yoo war a xam nañ koy jàppe bu fekkee ne da ngaa bëgg a jëriñu te doo loru ndax bépp jëf boo xam ne jaamu yàlla nga ju rëy nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yenn bu diis ki bi muy jóg
jullit moom rawatina taalibe ndax taalibe moom dañ ne moomul dara moomu ko moomul dara moomu ko jullit itam moomul dara moomu ko ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal jaayi leen ko àjjana rawatina nag taalibe bi ndax taalibe bi ñi sëñ Tuubaa fabe tànkam radiyallahu anhu teg ci tànku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la taalibe yi war a fabe seen tànk teg ko ci tànki saxaaba yi di leen roy bu fekkente ne dundal njaboot wadd ko sàmm ko yar ko yoon wi àggale nit ci yàlla le bu ko sellalee bu ko sàgganee itam toppat yañ koy topp ëllëg noonu la diise ñu seet kon moodu bi ki ñuy wax moodu warugar yi ko war ca ñamu bàyyi gannaaw warugar yi ko war ci moroomam yii fi ñëw di liggéey ak warugar yi ko war digganteem ak ñim fi fekk mu di tubaab yi te bopp la ñoom diine kon muy delloo ci xelam ci ne ñamu bàyyi gannaaw njaboot la boo xam ne suñu borom daf koo yëkkati teg ci aw loosam te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko ko laaj ni nga xamee ne bu ca sonnee bu ëllëgee dana woyofal taxawaayu yomal xiyaam di woyofal tiisu bàmmeelam di yombal jéggi siraatam ndax suñu borom dafa ne ci xadiisul qudsi almaalu maali wal fuqaraau iyaali wal agniyaau wukalaa'i fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali jullit ñëpp njabooti suñu borom la njabooti suñu borom nag gannaaw képp ku mu jox dara daf la koo dénk rek bu ëllëgee daf la koy laaj sant la ne la nga taxawu ci sama njaboot ji man suñu borom man mi moom alal ji jox la ko nga xam ne kon sa njaboot ji boo leen dul fàtte ci lu ñu dundee fu ñu dëkk lu ñu woddoo bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw beneen charte lay doon ndax xale yi dañ leen a war a yar teg leen ci yoonu lislaam bu fekkee ne wan nañ leen gannaaw war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata jàngal leen alquran loolu moom yenn la boo xam ne du ñu teggi ku mukk lu nu sori sori bu fekkente ne njaboot googu indiwuñ leen fi nu nekk nu bàyyi leen fa war nañu faa bàyyi ñoo xam ne